kii ginnaaw ba leen nuyoo baax di leen ziar vidéo bi nag dina gudd mooy ñi may laaj pour ma andi leen ay leeral ci jëf ja nga xam ne ma ngay xew fële ci réewum Congo. tout d'abord Goma bi ngeen di dégg bi ngeen di tàmm di dégg ci Congo la bokk ña koy song mooy rebelle M23 yi rebelle M23 yi nag ñoom xeet guñ naan Tutsi ca la ñu bokk. léegi Tutsi ak Hutu yi dañ doon songante vers les années 90 yéen a ngi fàtte génocide bi amoon Rwanda. léegi nag dafa am lu war a toll ci 2 millions de Rwandais yoo xam ne dañoo jugee Rwanda daw dugg biir Congo. léegi nag Paul Kagame dafa armé les rebelles M23 yi nga xamante ne bii daanaka ci xeetu gi nga xamante ne moom la Paul Kagame bokk ci lañ bokk mooy les Tutsi. léegi nag songante wi ñaari xeet la léegi nag Goma ci boppam tey su ma ko doon misaal ci Sénégal day mel ni mooy la Casamance ndax mooy partie bi gën a riche ci Congo daanaka booy calculer li fa nekk ci ay recherche ay ressources mi ngi war a toll ci 60% daanaka bu fekkee da ngaa boole àddina bi yëpp liñ am ci ressources la nekk Goma mi ngi war a toll ci 60%. léegi nag diggante Goma ak Kinshasa mi ngi war a toll ci 7400 et quelques kilomètres daanaka boo ko doon dox boo fekkoon da nga koy dox mi ngi war a toll ci 544 heures bu fekkente ne bii da nga koy dawal oto. 130 heures moom nga koy dawalee oto du amul nag tali nag quoi amul tali te ba pare dafa traversé benn forêt bu dense bu doy waar sax voilà diggante Kinshasa nag ak Goma amul tali yoonu latérite la waaye Paul Kagame moom fexe na ba diggante Goma ak Kigali tali la waaye nag ci ay montagne ci lañ ko tabaxee. léegi nag Congo moom moo am recherche Rwanda amul recherche Paul Kagame dafa armé les rebelles M23. pour ñuy dem di song yeneen xeet yi nga xam ne ñoom njëkkoon nañoo jëflanteeg moom vers les années 91 léegi nag ñooñu dañoo déplacé wu zone bi Goma nekk mooy zone bi gën a riche ci àddina bi ndax bu fekkoon da ngaa jël àddina bi yëpp jël seen ressources yi la fa nekk mi ngi war a toll ci 60% kon xam nga bëri na. léegi nag maanaam les occidentaux dañ faa am intérêt mooy les israéliens les français et les américains de même que les allemands kenn ku ne am na benn partie boo xam ne yaa ngi exploité mine ba fa nekk. kon ñooñu xam nga liñ gën a bëgg mooy source d'instabilité ci barab boobu au moment où les rebelles M23 ñu ngi songu les Houthis ñoom ñu ngi exploité minerai ba fa nekk. léegi nag Paul Kagame ci boppam bépp ressource boo xam ne ñu ngi koy tiiree foofu ca Goma di ko jaarale biir Rwanda moom da ciy am benn pourcentage ci loolu ci la tabaxee dëkkam bi. moo tax bëggul dëkk ba nekk ci stabilité moo tax bëggul barab boobu ña fa dëkk nekk ci jàmm ndax buñ nekkee ci jàmm rek automatiquement. moom lam daan am ci koppar dootu ko am maanaam économique day taxaw léegi nag biir armée congolais bi ci boppam biir armée congolais bi dafa bëri ay infiltré ay renseignements généraux yoo xamante ne bii Paul Kagame ci boppam la ñuy liggéeyal maanaam ay généraux ak ay officiers yu mag yoo xamante ne bii Paul Kagame ci boppam la ñuy liggéeyal. moo tax pour ñu song rebelle M23 wàññi seen doole day xaw a jafe ndax boo barab bi pour armée bi mën a déplacé wu amul yoon wu baax te par voie aérienne la te occidentaux yi ñoom ñoo ngemb. ki nga xamante ne bii moom mooy Paul Kagame daal di ngemb les rebelles M23 di leen jox ay lance-roquettes ay matériels yoo xamante ne bii day mën a daane lépp loo xam ne avion la wala lu mën a doon di jaar ci kaw jaww ji moo tax rébellion bi di gën a avancé di nangu ay villes et villages daanaka dëkk ba nga xamante ne moom mooy Goma yàllaa yàgg dara jàpp naa ne dañ ko contrôle lii mooy coow li nga xam ne mooy xew fële ci Congo en résumé jërë ngeen jëf.